Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Louga Sëñ Tuubaa du lu mu mën a dugg ci àdd ak lu mu doon xibla lay jublu même maaye bu jublu la xibla sax moom Sëñ Tuubaa penku lay jublu kooku bokk teg ñii Sëñ Tuubaa hors série la Sëñ Tuubaa hors classe la Sëñ Tuubaa benn marque la Sëñ Tuubaa mooy le serviteur prophète Muhammad mooy Cheikhul Khadim Sëñ Tuubaa bokk ci man bàyyi di dendale ak Sëñ Tuubaa kenn tëkkale gi moom waxuma ko ndax Sëñ Tuubaa def kenn defu ko waaye di dendale ak Sëñ Tuubaa kenn warut bi mu àggee Louga saxaar ma ngi dugg sam saxaar bi ma fekk dal ni ko dañu ànd ak yow tubaab bi ni leen di ngeen dugg ci waxo bi ci ginnaaw bàyyi seen bi ci bopp bi ma ñëpp duggee ba saxaar gi départ ñu wekkee wago yi boobu ba kese di dem Cheikhul Khadim dem Cheikhul Khadim tàllal loxom yi tedd ya ni innani ustu bil ilahi l muhini min jamihi l aza wa kulli lahini saarifat himmati li rabbi taala rajiyan saqyahu bi maahil muhini maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddi xaaidil basiril muhini kookoo am ngor kookoo am ak jàmbaar kookoo jaayante ak rasulullahi ak ndar def fa lu yéeme ndax Cheikhul Khadim fen ya nekk ko ndar Ahmadul Khadim moo ko moom ndax borom xam-xam yi dañ afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sudaay jaay benn baat bi gën a rëy mooy buur bu bew wax nga ni ko lu wax ni dara du ci dem gouverneur d'ailleurs ñépp ma ñépp toog Sëñ Tuubaa toog mu ne ana mudabbirul umur lakku leen français lakku leen espagnol lakku leen ay anglais arabe la leen lakk ana mudabbirul umur may yàlla la leen gouverneur wax may yàlla man Sëñ Tuubaa ne fa ma doon kenn lay yàlla ku dul man keroog dangaa bokkaale moom képp bi gouverneur waxee ana mudabbirul umur may yàlla Sëñ Tuubaa mënut a toog mënut a taxaw mënut a toog mënut a taxaw di def ñuy témbub mi muy fépp di dem ci gouverneur xuus àgg ba ci moom jël baaraamam bu tedd bii rokk ci diggante casquette bi jëbi di ko gësam moom Sëñ Tuubaa naan ko kasabta mudabbirul umur xii la yemut parce que samot insha allah ba mel ka xare bu kàcc nga yàlla day leen di wéy te yow sa dund lu gi des bu néew la ab moom la gouverneur faatu Sëñ Tuubaa bokk ci moroom moom Sëñ Tuubaa mosul am ginnaaw na bi ab xar mu dootul indi ku dend ak borom Tuubaa Sëñ Tuubaa kenn la ku ko bañ deel afradanil baxi fa surtout fardan waxidu xadimil Mustafa xawsil animi linsaanu haali tasadulil xadimi li mif la sayxi lam nasna hadisa wala fi saali fi tëgril xadimi lam nasna hadisa wala fi saali fi tëgril xadimi kooku amul morom tubaab yi raf-rafi mun ko kàcc nga yàlla day dund liwéy te yow sa dund lu ci des lu néew la at moomu la gouverneur faatu ñu woote waat beneen ndaje Sëñ Tuubaa ñëw toog mag ñëpp di ko xaar kilifa yi tubaab bi ñëpp taxaw di ko xaar Sëñ Tuubaa bi duggee ci jalañ ci bu dund dañu wuru ab deram ni allahu akbar ñëpp di ko xaar mu ñu wuru ab deram ni allahu akbar ñëpp ñu teg mu jëli ñaari saar yi gën a gudd Baqara Aali Imraan Sëñ Tuubaa moom la naa fi laa keroog pare ne ana ku ma woo ci yéen Sëñ Tuubaa pare ne ana ku ma woo ci yéen ko nii maa la woo xanaa xamoon ni maa yilif awef Sëñ Tuubaa ni ko maa yilif adduna ak alaxira mu ni ko bindal mu ni ko malaka nii duniyaa wa uxra samadu mu ni ko yow mii de boo ma xamoon di nga ma may Sëñ Tuubaa ni ko boo demee ba xam ma yow di nga ma may mu ni ko xanaa xamoon fii ku fi am baat mbooleem ku fi am baat maa la ko may Sëñ Tuubaa ni ko yow mii diglu ma bu ëllëgee ku fi am baat man maa la koy may te defe naa fi ku bëgg baat Sëñ Tuubaa ngay ñëw may la baat wala doo am baat ëllëgee ku fi am baat maa la koy may ngir jaayante ngir liggéey ngir fi mu am ñu jële ko fa indi ko Ndakaar Sëñ Tuubaa nee na bi mu ne cëpp Ndakaar waxtu dog la dafa Sëñ Tuubaa du woon koor waaye Sëñ Tuubaa moo féete woo koor Cheikhul Khadim ne bi dog jotee mu toog am yàgg ni ak a neexoon ma am ndéeg bu ma dogee ngir dundal sunna xale bu ndaw mu jege maar ñëw ci moom ni ko neex bene neex naa dog néeg bene neex naa dogee ñoolu ma yóbbu la fa Sëñ Tuubaa nee la moo ko defal ci boppam téere bu tudd Jasaawu Zakkoor dina néeg la boo xam ni koo nammut ci moom lu baax doo ko fi dugal néeg la boo xam ne jaa def
gas kër bi nekk boppe ko comme tàng jër def ci ay ram Sëñ Tuubaa mi ne jëyi sama tànk xam naa ne ci ak ñaw laa ko teg waaye du ma deltu ginnaaw ndax damaa jaayante ma teg mu sar mu tegaat beneen mu sar li jam ci mbagg yi nii nee na tax na mënumaa kabar mu ni allahu akbar yàlla bëgg Jibril bi ko xool nekk ci xol bi ndax daa jaayante woon bu ne us baa mu ni fii mel ni métti na ma alal ko léegi alal ko mu àndal bi ñëw ci xol bi ñett la fekk ak sabru wa sukkur wa ridaa sant gërëm muñ ca la ma teg yàlla yàlla li moo neex ci man nangu naa ko fa la nekk yetti guddi yoo xam ne lekkut naan lu may ci leeru boromam moo tax waykat bi ni kenn gisul moroomam ci duniyaa bii ñu ne mu ni ko kon jéggalal ñi lay messal ci géej ki dex mu ni ko ku lay messal ci géej ki dex a def ndax géej ki dex boo ci lamb ba ci biir daji nax mu jóge fa ñu doog ko yóbbu nag mu jaar ci géej gi ñu bëgg ko yóbbu ngir yóbbu bakkanam ngir jël bakkanam Cheikhul Khadim sax da koy leeral ci ay bindam mawtul lazina kabadoo nii badaloo min bawti nafsin maanaam ni jataloo dan may yóbbu bëgg ñu lu dul ngir jël sama bakkan waaye mënuñ ko Cheikhul Khadim ci géej gi la jullee ñëwut ba ci tefes ñëwut fu jege daa dem ba ca lëggu géej ga ca digg ba Cheikhul Khadim fa la jullee te neen du sama karaama de waxtu la woon rek lu jot rek ma def ko waaye du sama karaama Cheikhul Khadim bi mu yéegee ci boto bi gaal bi bagage daw lu bëri ci biir ndox mi waxtu yu jot te Cheikhul Khadim du faat waxtu yu boromam kuy naafi la xam nga ne du faat waxtu yu boromam waxtu yu jot Cheikhul Khadim jàpp mu sell daal di wóorul ab deram wax ju leer nañ la ko wax bu la gaal gi raw fi mu ne cëpp ni wasixtu rasulullahi ni cëpp ni bi rabbil arsi sil juudi wal afi maxal Mustafa wallahu lil maham jaaf Cheikhul Khadim nee na bi mu ne ji sama tànk tàmbalee naa nuur waaye yàlla gëddi géej di ko jàmm ma gërëm a nekk sa kaw muy tagg taxaw mu julli la ko soob lemaat ab deram ni xalimatul axda i handal muxrixaat bi an na ni abdun muniru xaalixaat gaa yaa nekkaloon xam na ni man nii boroomi xar baax laa te jubluma ci xar baax gaal gi xët wuti Konaakiri ba tamit ni sëmm Konaakiri Sëñ Tuubaa ne farra anillahu rida Konaakiri min kulli jaawidin ila Manaakiri ne na guddi gi ma njëkk fanaan Gabon wéet naa fa ndax gisul ab dong guddi gi ma njëkk fanaan Gabon wéet naa fa bu mel ni néew ba tàbbal ci bammeel ay mbokkam ñibbi gisuma ko fa xam yàlla gisuma ko fa fay wut gisuma ku may wéttali gisuma doom gisuma taalibe gisuma ku may tegal cin gisul ku muy dendal moom dong amul ku may tegal cin Sëñ Tuubaa mu ne ci àll ba ay xobi garab dong nga ko wër waaye Serigne Saliou Mbacké mu nekk fa koor nga ko njëkk fekk waxtu doo jot mu fàq ci garab yi suñu borom mi ko may laqaha illa lazina sabaru ma yaqaha illa shu'ayna loolu jaay doon ku mënta mun jot xobu garab yooyu xolo bu ci leer nga fàq subi su jël moom la Sëñ Tuubaa di def yàbbi garambaay gi sànni korte bu jotee mooy dem génn ci buraar bu yaatu di julli ngir dundal sunna ay njagamaa di ko wër di ree bu su jotee ñu ree mu pare ne ko yàlla julli na ni mu ko digalee woor naa ni mu ko digalee mu joxe fay aaya bu ñu wax xadd aflaha man tazakka moom la joxe gunge weer moom la joxe asaka aaya bu ñu wax xadd aflaha man tazakka gunge weer ci yaasal bu sa ràcc ne li ma tax a bañu nasaraan bu ma mësaan a xëy ibbi sama ba ca Gabon yam ca ñoom ñu sol seen mbubb këkk ya ak seen dàll cappale ma xam ne tey ji fi na rek laa yendoo ndax gisu ko xam yàlla gisu ko fi ay goddo yu la fa ne àll la boobu ndeg ment ya fa ne bu la matee dootoo yow da ngay nelaw te Sëñ Tuubaa daa jaay wakko jaay xasan waxoon naa leen ko fee ci gàmmu jor ba jaay wakkoon jaay xasan jaay toog ba ak ba suuf Cheikhul Khadim ñu wër bëgg daan wëggat jëmm ja di ko sam danaa sëb nit jaay moom du dàq moom du faxas du yëg lu dul boroomam di nelaw du tëdd di nelaw ci lal moo tax man ni kuy nelaw Sëñ Tuubaa la gën ndax Sëñ Tuubaa du nelaw waxoon naa leen ko fee buy bind foofu ba mu daan bindee du niitu kuy niitu Sëñ Tuubaa la gën kuy am lal Sëñ Tuubaa la gën kuy sol bu mu am poos Sëñ Tuubaa la gën fa la nekk
dana am na bis ma waaj ngir bëgg a tagg rasulullahi sama cër yëpp di metti am benn tubaab bu nekkoon di reetaan ca kaw suñu Alaaji Mbàkke moo ko bind am tubaab bu nekkoon di reetaan ca kaw ma ni suñu borom man de xam nga ni waaj naa ngir bëgg a liggéey rasulullahi sama cër yëpp di metti nes tuut mu dégg ka doon yuuxu di reetaan ca kaw di jooy jooy yu metti moom mu commencé bind yaram mu oyof toy moom Cheikhul Khadim foofa ca Gabon fa la nekk du gis lu mos am na bis mu jëfandikoo pot jardin jën yi ni cas xalima gi bëgg a tagg Rasulullah kaddu yàlla gi daanu ci moom ni ko boo bàyyi wut lii dootoo gis Rasulullah foofa la jaay jën wu mag du ko lekk am na bis mu jëfandikoo mu raake ba pare gallax ndiku dañut ni ko boo bàyyi wut lii day dootoo gis Rasulullah ca la ko jaayee ba ko am na bis mu toog ci dëkk xalaat ni fii ma nekk dama fa yàgg ay melentaan sam ko ba mu fees ca la jaayee jàmbat ak xalaat mu ne nasaxtu bi sikiri sikayatan falaa asoo ko durru wa durru axlaa lépp lu ñëw ci moom day sant ba xam ni keroog ni katabtu yow ma sabti jaayante ñibbisi bëgg a waaye ñibbisi axlu badar ñëw bax da jihaad yo firaaxil balwa axlu badar ñëw tubaab yi laaj ñi ni mu demee ba Cheikhul Khadim ñibbisi waat ci réew mi Cheikhul Khadim bi mu ñëwee fii ci réew mi 11 novembre 1902 la suñu tubaab ñibbisi 11 novembre 1902 la suñu tubaab ñibbisi bato bi kosta fii ci wax Moussa Sey bi ci port bato bi ni sëmm taxaw maam Saliou Fa rakk Cheikh Rafal moo njëkk yëg ne sëñ bi ñëw na moo ne doom xoolal leen ba xam sëñ Bamba daa ñëw mag ñi xool ci waax bi laaj renseignement ñu ne bato bii kat bagage sa mi indal na sëñ mu ne doom loolu mën a ne ci sama tànk yi jaxasoo laa xam ne sëñ Bamba njëkk suuf mag ñi sëmm taxaw di taxamti ku nan la ñëwee wan melo la ñëwee ndax ànd nag bakkanam moo tax dëgg la ab biir ñu ni kàccat capitaine ndox ba xaajal lu yéer Seex Anta ñu ni Seex wooye sëñ bi Seex di tànk yi luf mu ràmbeeg escalier yi ak ci sëñ bi sëñ bi ko xënnat di ko Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko Seex dem naa ba ñëw Seex lay wey Seex mënta lay wey ndax di tuuri xewal Seex mënta lay wey suñu tubaab xewal yu sotti mu ko Seex yàlla bëgg na Seex Rasulullahi bëgg na Seex di ngeen bëgg Seex di ngeen bëgg topp leen sama mboor dem naa ba ñëw waxuma lu ñaaw defuma lu ñaaw Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko lu fi waa amati borom loxol tuuti li moo la ko may ni tëll ak meloo mag ngi seen ko moo tax Seex Musaa ngi ne cey suñu waaja dadaa muuru yor yetti kaala yu joor rawa yaa ko daa fétti wàllu bu nay joor bu mu raa gane lam sa sikki benn laas di sablaari ruus moo ko jekk ay paas wàcci tenkam tànkam yu tedd yooyee ba ñëwaat indaali sëriñ bu ñëpp bokk ni ijaar rujuhi ilaa xawmi sa'aadatana wa takfina yawma jam'i xalqani raana doo dégg ku dem ñëwaat amul ñente woon kenn deesuul ci fi ko sihaa bi fi ko yaa bii ahmadu rek doo dégg ku demaat de ijaar rujuhi ahmadu kepp yasir rujuhi ahmadu kepp ilaahi ilaa tuba ahmadu kepp doo dégg kun la dem na ba ñëwaat laxat rajaxtu ci suñu tubaab rek nga koy déggee ñibbi si indaali sëriñ bu ñëpp bokk xewal yi baawaan moo tax nit bu bokkatoo fenn di wax dara Sëñ Tuubaa mi ngi xas boppam nit bu bokkatoo fenn di wax dara Sëñ Tuubaa mi ngi wàccee boppam ndax teraanga ji daama lii Sëñ Tuubaa ku bokkat di wax dara Sëñ Tuubaa doo gor ndax bu doon Sëñ Tuubaa doo am jàmm sama am doo am jàmm ginnaaw moo ngi sauvé lijjanti ñu kon yow boo xale bee Sëñ Tuubaa doo gor ndax ñëpp bañ moom moo jaar bii moom Sëñ Tuubaa moo jaar moo dem ñëpp a toog bu ni woon ko kaalawu dem maa yomba kon kon ñëpp ay musoo tey raamal Bamba ñëpp toog Seexul Xadim dem indaale sëriñ yëpp ñëpp bokk nga attana toog bokkatu di wax dara Sëñ Tuubaa doo gor Sëñ Tuubaa amul morom moo tax may wax ni ñi nga xam ne ay jàngkatu xasida lañ ci coow yi nga xamoon amoon na fi ñun Sëñ Tuubaa lañ gën ñun bu fekkee Sëñ Tuubaa mooy tax ñuy torox yàlla nañu torox te kenn du nekk ci Sëñ Tuubaa di torox duñ diglu koo xam ne nag day toog di wax lu ko neex bu fekkee yàq la ñuy def wala ñuy xool képp ku ñuy découragé wala ñuy xool ku ñuy yedd na xool ñi nga xam ni dañoo nekk ci dëkk bi xotti war ma wala ñuy mandi wala ñuy 15 te sëñ bi joxe ndigal li bëgguma leen fee gis ñu dem ci ñoom wax leen wala ñu yedd leen
mais pas ñuy ñëw ci ñi nga xam ne dañuy jàng xasida yi ndaw ñi bu leen découragé wax xale yi bu leen découragé ci liggéey Sëñ Tuubaa ëllëg kan mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa wax ñi fi ne mag ñii dañuy dem kon ñan ñooy liggéeyal Sëñ Tuubaa keroog ëllëg kon nan encouragé ndaw ñi te bañ leen a découragé woo ndax fi ne ndaw lu bëgg lu baax dañ ko war a jàppale sëñ bi wax na ko léegi jàng xasida du ñëpp ci jublu am na ñoo xam ne ña ngi ci la leen neex nit nag bu jigéen ni damaa nekk ci xasida Sëñ Tuubaa yi damay liggéeyal Sëriñ Tuubaa di jàng xasida nit ak noo mën a mel ak loo mën a mel ci sa jëmm man day jàng xasida rek muy jàng xasida ay waay boo mënta yëkkati sa addiya jox ko wala nga mën koo jox sa addiya bu ko xalab ndax moom liggéeyal Sëñ Tuubaa lay def boo ko mënta jàpp Sëñ Tuubaa daan woote naan neexal leen ma sama jàngkati xasida yi waaye daawul wax yàqal leen ma sama jàngkati xasida yi di yàq der jàngkatu xasida nag neexut Sëñ Tuubaa doonu murit nag nekk ci dëkk ba pare di wax lu neexut Sëñ Tuubaa moom mën naa ñàkk léegi nag li nga xam ne moom laa joxe di ko soññee muy ndigal lii nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassirou mi fi nekkal Sëñ Tuubaa moo ko fi joxe ngi bëgg ko fi yi fi bëgg cité fi daal ni bëgguma lii ay waay yow murit bi bul xaar ab murit di ñëw di la jubbanti yow li Sëñ Mountakha bu nee rek nan ni bu nee du ne Sëñ Mountakha Mbacké mii ni bëgguma lii ci dëkku maam bi yow dëgg yàlla su dëkku maam neex nga ñëw ci dëkku maam jàmbur mun la bëgguma lii nga ni force lii lay def wax dëgg yàlla Sëñ Mountakha ak ni mu toll ak dëkku Sëñ Tuubaa yi ni mu toll fu Sëñ Tuubaa tëdd waruñu faa caaxaan fu Sëñ Tuubaa nekk waruñu faa def lenn lu dul topp ay ndigalam kon bu ma amee lu may message ci ndigal li loolu la ñu góorgóorlu ci ñu ndaw ñi jàpp Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa wóolu Sëñ te bañ koo boole man boolewu ma ak dara Sëñ Tuubaa man Sëñ Tuubaa laa am xool ma kenn mel kenn mënu ma cee décoration yow tamit ndax li may bëgg naa ko ba pare moo xam loo bëggal lu la neex waaye man Sëñ Tuubaa laa bëgg bu la neexee nekkale waaye man Sëñ Tuubaa laa am tey moom laa am ëllëg barke borom Tuubaa maa ngi sant bu baax di sant kilifa gi ak seen Baye Cheikh Ndiaye bu baax nii di sant bu baax nag soxna Muslimatu Mbacké di suñu waajur bu baax di doomi Sëñ Fallu si Moodu Mbacké maa ngi koy sant bu baax a baax moom it ku baax la bëgg suñu jëmm ji ñu jaral ko lu ne Sëñ Baye Cheikh Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax di nuyu suñu ngañ ndax moom ku baax la ci man wax dëgg yàlla bëgg Sëñ Tuubaa lool nga xam ne diwaan bay ne moo fa yor kafe ga dafay ñëw toog sax mu jël kaas jox ma di ko baax lool yàlla na suñu borom dolli ay xéewalam dolli ñépp seeni xéewal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sama xol seen bi jërëjëf. ok jërëjëf sëriñ Massamba Samb ñu ngi lay jaajëfal bu baax waxtaan wi macha allah am na solo am na ko waxee rek mën na sëkk jërëjëf ci doole dara nga ñaan rek ni ko suñu Mamadou di waxee rek suñu borom yokk la kàttan tànk yi nga xam ne moom ngay topp muy tànk yi jaar-jaari sëriñ bi suñu borom dëgëral la ci da ciy sëy yéene suñu borom defal la ko li bëgg yi ak Seexul Xadiim waxtaan wi neex trop mënuñu cee teg trop mënuñu cee teg lenn am sant ak gërëm rek ay di sant bu wax tamit sa naataango bi nga àndal Baye Cheikh macha allah mooy moom tamit ne ndaw lu bëgg lu baax ndax day yem ci njaareem wax dëgg yàlla mu am yëg-yëg ci ndax waxtaan wi ngay def mel ne saxoon na ko waaw mel ne tamit ma ngi lay ci encouragé waaw te loolu tamit bëgg lu baax rek moo ko def waaw day nekk taw ñoo xam ne ni ko suñu moom di ko waxee mel ne ñoo xam yéegi dem topp la neen nit ki bu dee ndaw noppi maanaam di topp tànk sëriñ bi waaye di saxoo sëriñ bi kooku moom dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam ba ngeen dem ba li nga xam ne bëgg ngeen ko ci yéene ko ci rek suñu borom dafa leen ko seen bëgg ak sew kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme xam naa rek incha allah dana teewaat beneen jotaay ci beneen émission incha allah jërë ngeen jëf